tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak gërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu doon koy waxee bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire kaddu yi Cheikh Oumar Diagne yëkkati woon ba mu jur coow tax kii di Cheikh Bara Ndiaye génn daal di dal si kawam mu nekk nag ay mbir yu doy waar tey si leen di ñëw ndax dafa am ñu gis que ne kii di Cheikh Bara Ndiaye warul dal si kaw kii di Cheikh Oumar Diagne ndax nag doon na ko def ay temps waaye jamono bii nag moom waru mën a tee def lu ni mel loolu nag si leen di ñëw ana lan moo tax Cheikh Bara Ndiaye warutul dal si kaw Cheikh Oumar Diagne lan moo ko waral Cheikh Oumar Diagne ana lan moo tax ba lii muy continuer di wax loo xam ne daal dafay tax sénégalais ñu bëree bëri seen xol dootul neex dina si ñëw ak ay leeral yu am solo yoo xam ne des na ko amal si vidéo bi mu nekk ay révélation yu pertinent yoo xam ne amal nañ ko si vidéo bi comme ni ñu koy waxee bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partagé commentaire yaa ngeen jëf ñu teewlu vidéo bi. waa ji waxu naa fekk yi mooy lan Cheikh Oumar ci Bara Ndiaye na wàññi sotte bi parce que léegi député la. Cheikh Oumar Diagne mi nga xam ne ministre la nag nekk biir palais nag moom mënul tëj làmmiñam lem gënam toog ci te xam ne la muy wax léegi day concerné palais ba yéen la moo tax ngeen naa fekk rek vraiment yow naka la nit taxawee naan naan Bara Ndiaye xam nga na wàññi ay waxam léegi député la Cheikh Oumar Diagne mii nag mënul tëj gémminam mënul tëj gémminam li mu wax dëgg la li mu wax dëgg la mënoo nekk ak président nga nekk ak président nekk conseil nekk président muy xool nu mu dajale waa CEDEAO nga taxaw ni CEDEAO tekkiwuñu dara gars yi bañ leen mënoo nekk ak président mu xëy ni tirailleurs yi xam nga dañoo mérité ñu sargal leen ñëw invité ay mbokk président nga xëy même pas ay wax dëgg yàlla 2 semaines taxaw ni ñooñu tekkiwuñu dara ay jaam lañu ñooñu mérité wuñu ñu kii leen Cheikh Oumar Diagne na gars yi jug ci moom. Cheikh Oumar Diagne jotewul dara ak Pastef amul dara lu mu xeex ci xeex bi ban koy jàpp problème mu boppam la woon taxul dara ci projet bi waaw xamante na fa ak kii ñu ñëw jël ko kooku bu naree dem nag ba nga xam ni la muy wax day concerné wax dëgg yàlla parti bi wala day concerné gouvernement bi te mënu ko bàyyi ñu ko génnee fa mu ne buy opposé mu dem wax dëgg yàlla mu opposé wu ji mais Oumar Diagne mooy kan ba à chaque fois mu wax loo xam ni daanaka day naq di génn wàllu wax dëgg yàlla kii yëpp patriote yëpp ñi mu bokkal gëm-gëm bokk ñoom philosophie bokk ñoom gëm-gëm ci wàllu tarixa ñooñu rek ñoo koy défendre ñooñu rek ñooy défendre Cheikh Oumar Diagne mais amul benn patriote boo xamante ni rek am nga looy gëm wala am nga looy bañ boo xamante ni di nga défendre Cheikh Oumar Diagne ñi koy défendre nag benn la nga koy défendre mooy ñi mu bokkal naan waaye rek ñi mu bokkul philosophie bokk ñu mën a ñoom kott ci biir patriote ñooy défendre Cheikh Oumar Diagne waaw daanaka boo ko xoolee 1% la wala 2% mais amul dara koo xamante ni bokk nga ci parti bi xam nga tekki dara ci parti bi am gëm-gëm ci parti bi am coono boo daj ci parti boo xamante ni yaa ngi ànd ak Cheikh Oumar Diagne ci wax ñu juyoo yi muy wax il faut ñu arrêté quoi kii dañ ko war a arrêté barki alxuraanu karim te xam ne buñ ko arrêté wu luy tooy si ñoom lay tooyee waaw mënoo xëy di wax joo xamante ni wax yu ñàkk teggin wax yoo xam ne waxu borom xam-xam yow xamoo sax nooy takkee sa tubéy bay bëgg wax ci xam-xam te à chaque fois boo waxee rek gars yi dañu jël seen matuwaay ñoom tamit dañuy yolom trop dañu jël seen matuwaay Cheikh Oumar Diagne mooy kan lan la Cheikh Oumar Diagne defar réew mi Cheikh Oumar Diagne dafa mën a convaincre ñaari sénégalais yoo xamante ni mën nañ wooteel kii Cheikh Oumar Diagne mooy kan du xam-xamam du base politique am du mbooloo mu ko topp du dara ñu bëgg ko bàyyi nii rek bàyyi ko muy wax nii rek koo xamante ni doo dara professeur bi nga nekk sax kenn xamul sa professeur bi foo ko nekkee jàngale woo mosoo jàngale sa àdduna mosoo liggéey xëy di taxawaaloo ko wax rek mais lu ëpp tuuru. gis nga li ma wax keroog ne Cheikh Bara Ndiaye mi dafa war a wàññi plateau yi mu nekk nii di dox parce que ab député la léegi ab député la dafa war a wàññi plateau yi émission yi mu def dafa war a arrêté parce que nit di nga tàmm di wax loo xam ne lu garaaw lay doon te xamoo dara te mu lay def mu nekk nii lii nii amul benn sens comme ni nga koy waxee nii kii moo songu dem lan ni kii fan la bañee Pastef nga ne ki da bañ Pastef moo tax mu nekk fii mais sëñ bi dafa am yoo xam ne gis nga
moo tax man la Sebara nekkul ne saa yu nga taal micro rek dafa war a wax quoi parce que kii xamul ne benn poste la yor fu mu nekk mooy député la boo xam ne bon dañuy yónni ñi nekk war a assemblée di xalaat kii xool sa taal émission yi dafa war a toog fu mu nekk nii di dem liggéeyi di xam nan mooy rôle député parce que xamagul dara te loo xam ne dafa war a gëstu warul sax traité émission yi fu mu nekk nii mais dafa yaakaar ne fu mu dafa war a continuer chaque jour moo ñëw fii non parce que day wax ba fu mu nekk nii mën na wax loo xam ne après day yàq lu bëri tuuti xam dara parce que nit moom fu mu nekk nii dafa jàpp ne comme ni mu nekkoon noonu la nekk ba léegi non député dañuy fu mu nekk dañ lay fay sax fenn moom ñu lay fay noonu xaalis bi da nga war a dem liggéey nag di gëstu lan nga war a jàng sax sa yow naam jàngaloo mais ngay dem di gëstu di xelu ci ay ñoo xam ne ñoo loo sut nga dem ci ñoom di lijjanti lu bëri parce que loolu du dara du leneen parce que da nga war a jàng dama la dóor loo xam ne xamuloo ko mosoo ko def léegi nag amul nga war a am jot fu mu nekk nii chaque jour di nga dem wala faj toog fa ne émission moo doon dafa la continuer def non lii la gaa doon blâmer comme non si Omar Diagne ne comme muy fële dafa war a wàññi wax yi kii moo war a wàññi wax parce que moom benn mu ngi naan si Omar Diagne kii moom si Omar Diagne yàgg nañ am problème te problème yooyu lay lijjanti fu mu nekk di ko waxaat waaw ci seen wàllu affaire sëriñ yi ba léegi nii ci la ko di wax nii ba léegi nii te loolu boo déggee kàddu da nga xam ne kii waxu xol lay waxee Seba ngay wax de waxu xol lay waxee moo tax gars yi war nañu toogaat di waxtaan bi mooy lan gis nañ ñoom Seba Ndiaye nii moom mu ngi naan see Omar Diagne mooy boo bañ cong de mais moom moo nar a jaxase carte gi moom mii moo nar a jaxase carte gi parce que langage bii ñu war ko génne parce que kooku allié la ci moom partam la yor te moom Diomaye ñoo ñoon liggéey ñoom yow nit mën na bëgg Diomaye ba pare nga ne dañ na Sonko mais saa yi am na yoo xam ne ndaay loolu man bu ma ko sax déglu dama ko déglu man moo kii dégloo ma ko yëpp nag parce que man am na yoo xam ne mën moo gëm parce que Seba Ndiaye mii wax ni du yu bëri moom nee nga jow jullit nga yow am na kàddu yoo sax waru génn salaam en tant que jullit Sonko ci boppam képp koo xam ne da nga ko bañ yàgg ak nit ñoo ko xamal seen bopp mais paax yow yaa ko xamal nit ñi mënul nekk musuma gis nga ne Seba Ndiaye tey mais doonaan toog ak Sonko di waxtaan nii nga ne dañu am problème yow léegi lu problème boobu ñu am noonu yaa koy génne ci biti di ko wax pour ñu daan jàpp ne ñii dañu am problème après da ngay gën bon day indi problème loolu boo xam ne gars yi dañ ciy dugg léegi ñi nga xam ne moom mii moo bañ gars yi nag parce que loolu bu fekkee am na sax tonk na ci biir waxtaan nañ xam naa tot lan yi léegi nag kii lu mu wax nii amul lu ci garaaw ba nga naan kii dafa bañ Sonko dafay bañ Pastef Seba Ndiaye ci moom moo war a arrêté ji boppam parce que li muy loolu nii rôle naa fekk la